gis nga ki am milliard ak ki am benn junni ñoo yem jënd rek la ñuy def ki am milliard day dem jënd lu jar milliard ki am dërëm day dem jënd lu jar dërëm xaalis jënd rek la man mënul leneen kon noonu ñu fexee ak fulla jooju ak pas-pas boobu ñu def ba mën di am xaalis buñ ko defoon xam suñu diine xam suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala góor ñi sax moom waxuma leen ndax ñoo ngi góorgóorlu waaye jigéen ñi laay wax jigéen ñi moom dañoo defee ni ñoom bokkuñu ci yàlla bokkuñ ci diine bokkuñ ci lislaam waruñoo xam dara ci yàlla ñoom daal lijjanti xaalis rek lañ war a xam te jigéen li gën ci moom na wut kurus rek bu julee juróomam ba noppi nay wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim na ko saxoo rek kese jigéen bu defee loolu